والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله الذي قال في محكم التنزيل: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نذير له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. دعا عباده إلى حجه من كل فج عميق فلبوه ووافوه قرنا قرنا. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله القائل: خذوا عني مناسككم. أصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki jullit ñi, gannaaw bu ñu sant yàlla mi nga xam ne moo def aj mu nekk farata ñeel ay jaamam. yàlla rek moo am droit sant la lu ko neex. kenn amul droit sant la lu ko neex lu dul yàlla. lu tax? parce que mooy sa borom. doomu aadama yi sax société yi ñu créé am nañ droit defal lu leen neex. yàlla mu ne man nag maa créé doomu aadama, maa créé fi mu nekk, maa créé li mu nekk. kon ma rek maa am droit sant ko lu ma neex. su toppee ma gërëm ko, yéegal ko ci sama soppe yi. su bañee ba léegi sama jaam la te dinaa ko audit. ñuy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul yàlla, parce que am na ñuy jaamu leneen waaye du dëgg. amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul yàlla. ñuy julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam mi jàngale lan? mi jàngale ne xuzu anni manasikakum. aj bi leen yàlla sant yi ngeen ci war a def jëlee leen ko ci man. xool leen lan daan wax: labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka. loolu laa doon wax leen loolu. naka la daan tawaafee? su ma daan tawaaf lan laay wax? lan mooy safa ak marwa, lan lañ fa war a wax? yooyu yëpp danañ ko jàng point gannaaw point pour nga xam aj mooy lan. aj mooy yéene. kan moo war a aji? ki am kattan yi xaalis nga ne ko déedéet, kattan yi xaalis rek doyut. man nga am xaalis mais sa yaram mënta dem. am na masala bu sew ci aj. am na ku ko laaj ne maa ngi aji waaye am naa ay bor. am na ñoo xam ne bor yi mën na leen a tere aji. islaam di la jàngal ne la am nga ay bor yoo xam ne mën nga koo fay. bor yi ñu doon wax ne moo la mën a tere aji ak bor yi du benn. pere boo def ci banque bi gën di liggéey kooku mënu laa tere aji, parce que xam nga ne yow heure bi nga koy fay mooy date nañ ko. am nga loo ko fayee, yaa ngi liggéey. kooku dafa dépendre ci ni ngay liggéeyee, bokkut ak lii dara. bor biñ la wax ne la moo tax mënoo dem aji mooy bor boo xam ne liggéeyoo yow. am naa bor 3 millions, may nañ ma 3 millions, liggéeyuma xëyuma compte ma, ñu ne la fayal bor bi. waaye boo amee 3 millions kañ amee bor 2 millions di liggéey amee pare mu leer boo demee aji ñëw da ngay continuer liggéey di ko fay, bor boobu moom laa tere aji. islam moo wax ne il faut ñuy leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul bàyyi rek nit ñi di dem waxtu ne lu nekk leeralal leen.
kon bor bi nga xam ne moo mën a tere nit ki mu aji mooy bor bi nga xam ne waa ji leb na ko te xëyut gontut sukkandiku ci dara dépendre ci dara mais tant que yaa ngi liggéey organisé wu xam ne nii laa ko lebee nii laa koy fayee kooku mën laa tere aji ba léegi yàlla nee na bu leen négliger weer yi ñu nekk parce que weer yu ma fonk la walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ganiyyun anil alamin gis nga yàlla ci aj rek la wax wa man kafara te wa man kafara dafa garaaw wa man kafara nekkul ku weddi yàlla waaye li ma tëral ku ko weddi yàlla ne man doylu naa boo bëggut a ñëw sama invitation sax toogal bëgguma man doylu naa wala si ngeen ñëw invité wu ma la nooy déggee aaya bi mu ne yàlla mu ne waxoo mais jëf nga parce que aj jot na am nga xaalis compte bi daraan ci mais yéene woo pour aji yàlla mu ne kooku mooy wa man kafara li nga xam kañ boo ko def rek weddi nga ko awma temps te aj la farata la wàccagu la am naa wér am naa xaalis mais awma temps amoo joti yàlla daal mi ngi mel ni julli jot rek nga ne awma joti julli pour nga xam ci weer yi nga nekk balaa affaire di fees boo amee xaalis ñu ne la ajil parce que farata la islaam di la jàngal ne la weeru nekk rek taarix day ñëw ñu ngi ci shawal muy weer woo xam ne yàlla ne na bu leen ci xeex bu leen ci fo bu leen ci sax rey mu nekk weer woo xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ummul muminina mooy Sayda Aïcha radiyallahu anha ci weer wii ci la marié ak Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci moom rek la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jël leen seen genn wàllu diine ci jigéen ji jël leen seen genn wàllu diine ci jigéen ji ba léegi Yonent bi ay jàngaleem di la xamal ne jigéen du ku ñuy xeeb parce que Sayda Aïcha nekk naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jël ko Yonent bi salaam dañ ko ci shawal muy ànd ak Yonent yi ba Yonent bi óolu ko ba xadis yu bëree bëri da nga naan ana Aïcha radiyallahu anha weer wi yàlla def ci ay ngëneel yu bëree bëri muy shawal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne d'accord nga ci sunnaam na nga fexe lu mu néew nga oor juróom benn fan ci shawal ci sunnaam yi la bokkoon sita shawal oor juróom benn fan ci shawal bokk na ci sunna weer wi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jutaan dafay oor ñaata fan mooy 6 jours ba léegi islam di wax ak yow ne la bul écouter kenn bul déglu kenn déglu ma lu tax toujours mooy concentré wu ne la mayel sa bopp jàmm inni iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum dalika diinul qayim fala tazlimu fiina anfusakum dalika diinul qayim gis nga diinul qayim boobu ci shawal bii la ko yàlla wax minha arbaatun xurum nee na weeri li muy bëri am na 4 mois yoo xam ne man yàlla ormal naa ko ormal naa weer yooyu bul ci tooñ sa bopp bul ci xeex ba pare nañ ci concentré wu ci jaamu yàlla ba pare invité naa ci sama jaam yi daa ibaadahu ila xajjihi min kulli fajjin amiqin fa labbawhu wa waafaw qarnan boo demee ci saar ba mu ne la wa azzin fi nnaasi bil xajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia yàlla nee na aj bi kenn ootewut man maa ooteel sama bopp ci alquran wa azzin fi nnaasi bil xajji yàlla ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam afal microphone bi nga wax sama jaam yi ne leen su ñeenti weer yi jotee nañ ma uyu si ngir lan bu ñëwee ñu beesalaat seen bopp bu ñëwee ñi xam ne inna awala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata al mubaraka nañ ñëw ci néeg bi nga xam ne moo ñëkk a nekk néeg pour man ñi ma ciy jaamu ma barkel ko nañ ñëw jël si barke boobu xam nga mën nañoo wax ne diw barke na barab bi barke na waaye bii
yàlla moo ko cité mubaarakan pour nga xam barke mooy lépp mais yàlla cité na barab yi mu nekk lalladi bi bakkata mubaarakan bul denc xaalis bi soo bëggee barke demal mubaarakan ba pare amul ci mubaarakan wa hudan lil aalamiina nee na njub mi ngi ci ñeel adduna bi loo déggee ci xutba gi mooy ne yàlla lim lay orienté yëpp mooy wa hudan lil aalamiina wa hudan mooy jàmm wa hudan mooy wërsëg wa hudan mooy sécurité wa hudan mooy nga màggal sa bopp parce que yàlla màggal na la nga am confiance ci sa borom mooy waral lim lay wax nga di ko def islam bi yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi toujours ñu jàng ko li ci njëkk numéro 1 mooy lan mooy ngeen am jàmm parce que xoola aj yàlla ci jàmm la commencé nee na ku amul jàmm yaram amoo jàmmi poos bul ñëw jégal naa la tey jii màkk bu ñu fa doon dégg ay problème kenn du dem moo tax ci màkk rek la yàlla wax ne wa man daqalahu kaana aminan wa man daqalahu kaana aminan wa man yurid fii bi ilhaadin bi zulmin nuziqu bi adabin alim yàlla tëkku képp koo xam ne yaa ngi bëgg mbugal jullit ñi nga xam ne ñëw nañ ci màkka yàlla invité leen wa man daqalahu kaana aminan képp koo xam ne dugg nga màkka yàlla nee na sa sécurité man maa ko garanti mais sécurité boobu doo wàcc di gis ay malaayika yàlla mu ne la yow mi nekk màkka yow mi dugg màkka man yàlla li ma bëgg defal ma ko lan defal ma ko ci sama ujjaaj yi maa leen garanti mais garanti bu wax naa ko pour nga respecter yow sama wax nga dëggal ko am na ñoo xam ne wax yàlla day dëggoo seen loxo yàlla ni lii la bëgg def naa ko yàlla nee na nañ jàmmal ujjaaj yi jàmmal naa leen yàlla nee na nañ wax jàmm wax naa ko kon wa man daqalahu kaana aminan am nu boobu firi nañ ko ci weer yi buñ ci duggee sax na nga may jàmm kon islaam yi ngi noonu di la jàngal lu mu lay jàngal ne la loo mën a am rek te amoo jàmm bul dem man yàlla sax bu ma la invité ci carte invitation bi naa la xoolal ba xam am nga jàmm xoolal ba xam am nga jàmm ndax am nga jàmm yaram ndax mën ngaa ñëw soo amul jàmm yaram jéggal naa la soo amul jàmmi poos jéggal naa la kon nag lu tax yow nga bëgg a sonal sa bopp ñëwoo màkk rek ngir puukare dem naa màkk non non maa ngi préparé ndax damay tàggu ñëpp pour xaalis bëri yàlla mu ne la déedéet alxajju ashhurun maalumaat fa man farada fiina alxajja fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fi lxajj donc bi nga amee intention bi rek la yàlla wax ne la lépp loo xam ne fo la ak fontu ak waxi caaxaan bàyyi ko yow pourquoi ngay déparé mbir mi ci caaxaan pourquoi ngay déparé aj bi di sonal nit ñi sàmba mayaan danaa aj yi am na ñoo xam ne ci tàggoo bi lañuy préparé bee bi am na ko aj bi yëpp pour ñëpp dolli ko yàlla mu ne falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj su fekkee bala ngaa aji keñ da ngay tuuti yàlla mu ne bàyyil parce que yow ci boppam yaa gën a for aj bi da ngay aj fekk yow sa personnalité daanuwut taxawoo ci bunt yi di ñaan bee xoloowoo ci xeexoo ci parce que diine la laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa bàyyi sa xel bu baax parce que mën ngaa def formalité yëpp am lu ñëw yàqu ko parce que respecté woo règlement intérieur yi yàlla teg ci aj dafa am ay règlement intérieur yàlla ko teg bee bi nga demee fu mu jógee noo def ba am ko noo war a demee falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj ba pare yàlla am leneen lu mu wax pour nga préparer sa bopp ndax pour nga xam fi nga jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na communiquer leen ku dégg nga jotal wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa mu ne na nga préparer ensemble de poche waaye ensemble de poche bi gën nag mooy taqwa wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa ñu ne bee Màkka danañ ko maye ñu naan keñ danañ ko maye keñ lu baax la suñ la ko mayee war ngaa aji waaye nag wa tazawwadu bëgguñ nga dem jëndaaleel ma nanguñ ko ci Màkka jëndaaleel ma nanguñ ko ci Màkka dañoo bëgg nga dugg fekk yaa ngi ànd ak sa personnalité wa tazawwadu maanaam préparer sa bopp looy lekk looy naan fooy dëkk
waaye nag yooyu yëpp am na lu ko gën a am solo fa inna xayra zaadi taqwa mooy yóbbal bi gën nag mooy nga ànd ak taqwa mooy ne départ nga départ boo xam ne tuuti woo départ nga départ boo xam ne yalwaanoo ba sonn départ nga départ boo xam ne sonaloo ci kenn départ nga départ boo xam ne préparé nga sa xol parce que li ngay jëli ci xol bi lañ koy def boo préparé wu sa xol da ngay rek dem di ñëw rek mais dëgg taqwa moo la mën a ngembu ba nga xajjan mabruuran nga xam ne aj boobu la sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne képp koo xam ne aj nga xajjal mabruur yaa ngi retourné fekk yaa ngi mel ni ku juddu bees amoo benn bàkkaar aj baa ngi noonu yàlla di la ko jàngal ci alquran alxajju ashhuru maalumaat fa man farada fiina alxajja fala rafasa wala fusuuqa kenn du ngoro ci aj kenn du ngoro ci aj sañse nga tere nañ ko ci aj wala fusuuqa bépp wax boo xam ne wax bu ñaaw la waxi génn topp la tere nañ ko wala jidaala werante mais bu ñu ko waxu doo ko xam boo armeerkee nga dañuy wax ne la aj moo tax sallallahu alayhi wasallam mu ne la aj muñ la maa toogoon fii jógal an sama dàll yi yooyu yëpp lu ñuy préparé ne la wala jidaala gis nga boo xoolee ci weeru koor bi ñu génn aj bi ñu jëm yii ñëw yëpp xoolal yàlla fi mu concentré wu jikko bi rek lay wax wala jidaala bul wax bu ñaaw bul nangam bul werante moo tax islaam lim lay préparé yëpp mooy sa jikko bañ a yàqu li mu wax ci jikko yi moo ëpp li mu wax ci jaamu yàlla parce que ad diinu xulux diine jikko la bu bët yi rafetee làmmiñ bi rafet loxo bi rafet tànk yi rafet lépp rafet na waaye nee na mu ne bu jëmm ji yàqoo dafay àgg ci xol bi parce que li bët yi di xool moo yegg ci xol bi li bakkan bi di noyyi moo yegg ci xol bi tànk yi fi muy dem moo yàq xol bi moo tax islam d'abord mi ngi préparé sa jëmm yow sa comportement est-ce que war ngaa wax lii est-ce que war ngaa signé lii est-ce que war ngaa oo kii est-ce que war ngaa jël lii est-ce que war ngaa saaga kii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne la yow jullit nga waaye yow yaay préparé sa bopp kenn du la aar dañ lay nax rek diw na la sécurité islam mu ne la kenn mu laa sécurité yow yaa mën a sécurité sa bopp moo tax boroom xam-xam bi mu ne kenn ku ne na jàpp ne policier la buñ bëggee defar réew mi kenn ku ne na jàpp ne moo amee sécurité bi kuy def lu bon dénoncé ko kuy def lu baax nga encouragé ko dégg naa benn waaye mu ne nger bëy na ma ne ko nit ñi nger ñu ëpp ñuy jël nger kayit boo warta fayee dara gañ boo ñëwee ne waa ji na gaaw yow yaa def affaire bi buñ la laajee ci loo warta joxe nga ne ko pourquoi am nga ci droit islam ne na la sa xaq jël ko buñ la wooyee te waruñ laa woo nga bañ buñ la bëggee def loo ëral bu ko defee ñi war a régler danañ régler nee na kenn mënta régler mbir mi yow yaa mën a régler mbir mi yow yaa mën a régler mbir mi buñ la orienté ci lu bon nga bañ moo tax islam di la wax mu ne la am na loo xam ne bu demee rek du ñëwaat am na loo xam ne bu demee du ñëwaat islam ne la ñett ngi nii moytul nga ñàkk parent war naa moytu ñàkk ñett yi boroom xam-xam noonu wax nañ la boroom xam-xam bi wax na la ne la kàddu waxtu wu génnee rek jeex na mënatoo ci dara gisoo gars yi wax ba ci yàgg ñu retourné at xale yi dañuy dagg affaire bi yónnee at leen ko yaa waxoon li tey yaa waxoon li démb gis naa benn waaye bu dëkk ci Nigeria mu génnee ñaari waxi Baay Ñas mu ne sëriñ bi de la mu waxoon ba muy commencé ba mu demee bay waaj a dee ci loolu la waxoon dafa bind ci ruuxul adab téere bi mu njëkk a taalif ne téere bi bu ko ñàkk a liir parce que damaa nekk ni ku ñuul mën naa am nga gis ci lu la jëriñ waaye def naa ko ngir roy koo xam ne war naa koo roy mooy Cheikh Amadou Bamba Baay Ñas moo ko wax de ba mu demee bay waaj a dee mu waxaat ci Cheikh Amadou Bamba mu ne sëñ bi de li mu waxoon position ba mu taxawee woon ba mu demee ba fin ma moom la taxawee woon mais nit ñi lu tax ñuy changé wax moo tax mu ne la kàddu su génnee du retourné borom xam-xam mu ne la xoolal bés yi parce que démb du ñëwaat alxames c'est fini du ñëwaat la nga fa defoon perte nga ko bés dafa cher ñetteel bi mooy lan mu ne la confiance mbooloo mi bu ñu amee ci yow confiance nag ngay lebal xaalis bi wala ngay nangam confiance bu demee du ñëwaat ñi ngay jàngal
élèves yi bu ñu amee ci yow confiance nga tricher def loo war a def du ñëwaat sa peuple bu ñu amee ci yow confiance amatuñ ko du ñëwaat loo mën a def du ñëwaat moo tax ñu ne la jàngal bu baax jàngal ci li ngay dégg boo ci déggewu dara bokkoo li ngay dégg dafa am loo ci war a dégg li ngay gis am na loo ci war a jàngat moo ne la àdduna yëpp confiance la nit ki bu lay dénk xaalis keñ nga nax ko dootu la dénkaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne la islam nee na la bu ñu la naxee ñaari yoon islam nee na man dégagé naa sama responsable yaa ko tey xool islam bàyyiwu dara maa faratnaa fil kitaabi min shay mu ne jiit su la màttee ci benn pax ñaari yoon mu ne la kooku yow yaa ko tey parce que matt na la gis nga ne matt na la nga ñëwaat dugalaat sa loxo mooy islam ne la man dégagé naa sama responsable parce que jox naa la xel xam nga ne fii lañ la gaañee woon nga ñëwaat fi kon man dépasse man génn naa ci islam wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jottali na borom xam-xam yi jottali nañ léegi nag yow dégg nga mais yàlla mu ne wa maa yatazakkaru illaa ulul albaab kenn du comprendre kenn du xam kenn du topp lu may borom xel yu sell yi yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu boole ci loolu yaa allahu yaa rabbi yaa wax ci alquran ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara waru la lu may jotal yaa allahu yaa rabbi yaa seede ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotal na yaa allahu yaa rabbi yaa seede ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi nañu ci yoon woo xam ne buñ ci nekkee du ñu réer yaa allahu yaa rabbi yoon woowu yàlla buñ ci kenn wàcce yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu may ndam yàlla ñu may tawfiq yàlla ñu musal ci seytaane ba du ñu orienté ñuy jàdd yoon woowu nga xam ne ci leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu jubal yàlla nga jubal suñuy njiit yàlla nga jubal Sénégal teg ko ci yoonu siraatal mustaqim yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan ci sa kattan ci sa doole ci sa xam-xam ci sa man-man wa anna al quwwata lillahi jami'an yaa allahu yaa rabbi képp ku ñu bëgg a dominer yàlla nga ko dominer yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan kataba allahu la aghlibanna ana wa rusuli yow yaa ko wax yow yaa ne man maay dominer ak ñi ànd ak man yaa allahu yaa rabbi ñu ngi bëgg ànd ak yow yaa allahu yaa rabbi yow yaa wax ne wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara annaasi laa ya'lamuna man maay dominer waaye ñi ëpp xamuñ ne man maay dominer yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan ci sa mboolem tur yi ci sa mboolem yonent yi ci mboolem saalihiin yi nga xam ne ñaan nañ la nga nangu leen yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu teg ci siraatal mustaqim yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu may réew moo xam ne réew mu yëkkatiku la ci xam-xam ci koom-koom ci sécurité ci njub ak ci taxawaay boo xam ne nii dëgg-dëgg danañ nekk exemple ñeel Afrique waaye danañ nekk exemple ñeel àdduna mën nga ko am nga ko yaa allahu yaa rabbi yàlla nga sagal suñu réew yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu may tawfiq fi saa'iril umuur yi wax nañu ajuma ri nanguñu yàlla surtout fi imaam bi di toogee udullah wa antum muqinuuna bil ijaaba الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وسنى بالملائكة قدسي وسلس بالمؤمنين من جن وإنس وقال تشريفا لنبيه وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار كلما أوقدوا نارا للحرب أطفاها الله كلما أوقدوا نارا للحرب أطفاها الله كلما أوقدوا نارا للحرب أطفاها الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو خيرك ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ليس لها من دون الله كاشفة إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة